Yacine ñëw na Yacine ñëw na Yacine ñëw na Yacine ñëw na ami aada kene ba jàpp ni woo yaay ana yaay rek te lu leen wax ni def te mënoon na leen cee bañ a fekk te mënoon na leen cee bañ a fekk léegi leen di gërëm di leen sant leen wax ne teraanga bii yàlla nañ ko yàgg fay yàlla nañ ko yàgg fay ci bànneex bu soobee yàlla bu soobee yàlla bu ci xewle Sidi ñëw dinañ ñëw fay leen seen bopp fay dina ñëw fay leen seen bopp kon mu ngi noonu def ngeen lu baax nag yéen def ngeen lu baax de dugal ngeen bii bu rëy dugal ngeen bii bu rëy waaw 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 nee na loo ko gërëmal xale yi tey Matar. nee na nga gërëmal ko xale yi bu baax a baax a baax. maanaam si la xale jom gërëm dañ yaay jàpp. te nga wax leen ne lii du fan si lii famille la. famille la. ndax bañ jàppee ba tey bawul. déedéet. nga jàpp taw bàyyi nag af góor a ko mën. dëgg la. Matar nee na heure bu bëtt si du xonkee. waaw bu gëstoo gis nañ. ndeysaan te loolu yombul. ndeysaan dama bëgg nag loolu nga am loo ci sànni. waaw ci Matar. Matar si la xale jom gërëm dégg yaay jël. maa la ko wax. gis nga li ma wax xale yi mën naa ko koo wax. ma bi mu jàppee jëmm ji ba léegi. bi mu ko tatafoo ba léegi. ni ko kataw ni ko taraw lis ba léegi. bay ko. ba ki Demba Ndiaye bi ñu yóbboo waru gar wi. fa tabaarakallaahu. Sidi yaa ngi dégg. Sidi déglu nag. yaay takk jabar doo sën suba nag waaye nag wax dëgg yàlla nag. déglu. ñii li ñuy wax kenn daa mën a déglu. tegal cere ji. yaa ngi dégg. bu laal cere ji bu laal cere ji. baal cere ji tegal cere ji baal cere ji. fi nga newoon baax na. yaa ngi dégg. Matar si la xel Diop ba ñu dem ba mu toogee ca saal ba. Matar Diop suba teel. ñu ni ko wax lu baax. ci waru gar bi. man naa koo waxaat si. moom bi mu jàppee jëmm ji ba léegi. defu ko rakk de. dëgg la. defu ko jarbaat. doom ju mu jur la ko def. wax na ko fépp. wane na ko fépp. ba ñëpp jàpp lool. mu jëf ko ba ñëpp gis ko. mu jëf ko nag ba ñëpp teg ci seen bët. Matar si la xarit Diop Ngor Mbengue yaay jël. kon moom jëli ngoone fingal nday ngoone. bu yónnee naa ni nan leen sant. bu yónnee ni nan leen sant yéen Sidi famille. waaw moo ko kon yónni. tabarkalla macha allah dañ leen di sant ndax xam nga lu tax. waaw yéen lu ngeen defal Sidi defalu leen ko Sidi. doon mbay da lay wan ne Matar li ñuy wax ñor na ko. waaw ma ñëw ma mooy ñëw woote ni appel vidéo. ma ñëw li lay wan ni loolu. mooy tabarkalla macha allah doomam ngeen ko defal. dëgg la. ndax doom dafa sori ci baay. te Matar diggam ak Sidi samedi ak dimanche bis doxu ci. dëgg la. parce que Demba Ndiaye wax naa ko keroog ba mu taxawee ci Zénith dafa jékki-jékki jooy Matar xool ko mënut su koo xool mu jékki-jékki jooy ma ñëw ni lu xew ma ñëw ni Sidi lu xew mu ni ma damaa xam ne sama baay bi defal na ma lépp tëggal na ma national tëggal na ma international sama xol tooy ma la ko soog ñoom di jooy kon yow mii yaay góor yow mii yaay nit ku baax waaye gàcce nga laa ma yéen tamit. Ismaïla Mbaye dama laa xamal ni la. waaw Matar Diop suba teel. waaw am ko ci Sénégal gii garanti la. dëgg la as gor la. waaw nit ku baax la. waaw nit ku jëfi la. waaw nit ku fonk nitam la. dëgg la du am rek nit mukk nga dellu ginnaaw. déedéet ndax moom nit da koy jaral. waaw bi mu jàppee Sidi ba tey bàyyiwu ko. waaw te xoolul daray Sidi. waaw xool lu Sidi am. waaw xool lu Sidi ñàkk. li war ci digganteeg moom rek ci la nekk. dëgg la barki Demba Ndiaye bi ngay jël soxna. confirmation la. dëgg la waru gar bu ko neexoon mu toog am na ñu mu yónni. dëgg la ndax nopp mën naa dégg lu ko neexul. gimiñ mën naa wax lu mu bëggul. waaye tànk fu mu dem neex na borom. dëgg la mu taal otoom ba jiit léegi nit ñi dem toog mat fa sëkk la mu doon. dëgg la bëgg la nag ba yemalewul ak dara. dëgg la waaye yow it nga delloo ko. waaw jox ko cëru baay jox ko cëru ñëpp. ñii nag li mu def tey. waaw waxuma la Matar waaye Sénégal gépp bëgg nañu. dëgg la ndax ànd li rek lay jariñ. soo amee sa nit bu amee bés. boo bàyyee ba ñëpp toog boo bàyyee ba ñëpp toog nga yegg si yaa ñëpp a yam. dëgg la waaye boo fa jiitoo balaa kenn di ku ñëw fekk la fa dinañ xam lii sa bis la. te yéen loolu ngeen def. yàlla na yàlla guddal seen fan. te bàyyi leen ak Sidi. fépp fu ngeen ko bëgg a yóbbu. yàlla ngeen ko fa yóbbu. yàlla na dund ba indi disque d'or ci réew mi. ànd ko yéen. ci barke yonent bi di ñaan nag dara képp ku fi taxaw boo ne Matar Diop suba teel yàlla na yàlla guddal fanam
yow yàlla bu mu la téppale wax na gudd fan na wér waxaat leen ko jërëjëf ku may may bind ma jënd crédit na gudd fan na wér may ma wér nan nga gastaan waaw kaay Sidi nee na kontaan na Sidi nee na kontaan na trop Sidi nee na kontaan na trop nee na lii ndawul ci moom nee na fii ñi fi taxaw ak ñi fi toog je dirais pas ay fans man ak ñoom benn famille lañu noo bokk ndey noo bokk baay dëgg la affaire yaa ngi bëgg a yàgg nag dëgg la Wolof Njaay nee lu yàgg dëgg la am na fi ñoo xam ni takk nañ fi jabar ba am fi doom. takk nañ fi jabar ba am fi doom ku ci benn suñu frère bi Pape Modou may profité di ñaan xale bi yàlla nu dund ba fekkee njariñam ndeysaan mais ñii daal man du ma leen gërëm dama leen bàyyi nee man ñii daal du ma leen gërëm dama leen di bàyyi rek ndeysaan parce que lii Modou yëg rek leen lii yëg rek la depuis mariage ba tey ñu ngi ma topp ndeysaan depuis mariage ba tey ñu ngi ma topp ndeysaan ku ma tudd fekk si nañ lu ma def fekk si nañ dëgg la mais nag da ngeen a tudd nit koo xam ne tamit muy Matar si la xarit Diop Ngoné Mbengue yaay ja bis bi ñu ko jàppee ba tey teg jiwul tànkam ci man barke Serigne Saliou Mbacké chaque jour mi ngi fi bu ñëwee seet si sama yaay bu ñëwee seet si ma naka nga toog xalal lu ma dem sax bay waaj a def mu téye sama dëgg la barki dem boo njaay ñu yóbbu ji warugar bi yéen a tamit daaw te leen loolu nag ndeysaan fonk leen wallaay wallaay dama leen a bëgg parce que ay noobul wallaay waxoo ko da nga koo jëf wallaay set waaw nit bu setee da nga koy xam nga nekk nit yu baax ndeysaan mais man daal maa ngi profité ndax ku gërëmul nit doo gërëm yàlla gërëm yàlla mais maa ngi koy gërëm yéen tamit sama ñaari mag yi ndeysaan leen ma benn yoon déedéet maa ngi leen di gërëm bu baax a baax ndeysaan jërëjëf di gërëm aussi sama rakk ji taxaw Papa Samb Papa Samb moom tamit bën ci dem boo njaay jëmb damaa yeewu mami wax ma teraanga gën fi indi xam na ne damay amee jan mu dem uti ay matelas yu bari ay affaire yu bari ñëw indi sama waa kër maam aussi maa ngi leen di gërëm bu baax léegi-léegi leen fi ñëw ñoom it indi seen teraanga bu bari yaa ko moom de yaa ko moom de jékki misaan sama ménage jékki misaan dén bo dama yeewu ma yeewu ay 23 heures damaa jënd rek mami jox ma enveloppe bu mag ne ma sa ménager moo ko fi ndeysaan ak am jox sama jumeau ndeysaan sama Youssou Ndour loolu nag rafet trop ma kontaan ci Subatel musique Ndiaye Dollar sama rakk ji moom tamit yónnee ma teraanga bu bari ndeysaan Sénégal daal aw ma seen fay yaa ko leble sax damay jékki-jékki sax nit dugalal ma wéeru ma woote ci numéro bi mën a mën la diw yaa ko leble laa bëggal sama wallaahi loolu man maa la ko jox nag ay nit yoo xam ne dama ne waa yow la kan dina ma ñun sax bëgguñu nga xam ne war a léegi bu léegi wépp bi plafonné joxe leen sama numéro dañ laa ñaari numéro yëpp day dem dañ laa bëgg maa yow benn lan ma leen di bëgg bu baax a baax a baax benn lan Sénégalais kontaan naa wallaay gisagoo dara ndax tey bis bi biñ ko jàppee ba tey da ngay gis Sénégalais ni ñu ci àndee ak man gisagoo dara gisagoo dara sax sama sénat mënatuma ko indi appel mënatuma ko jël gisagoo dara ñu lay ñaanal di la ñaanal gudd fan di la ñaanal sëy bu barke lii nag beneen expérience àdduna la boo ci duggee nag ñenn nga ko mën a partager mooy ñi la bëgg te tey jii ñi ma bëgg moom ma ci gis dëgg la c'est normal nag naaru góor nga takk nag c'est normal c'est naaru góor pire du mayaar du mooru 200 jërëjëf sama label de production Subatel musique kontaan naa ci 5 étoiles kontaan naa ci sama frère yi waa 5 étoiles waaw ba jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxo Abou Sala Guéré sama jumeau sama xarit Abou Sala moo ko tegee ci loxo Abou Sala rek li ngeen mel ne ci loxo 5 étoiles ndeysaan boo ko tegee ci loxo président Mame Fallou mel na ni teg naa ko ci ñëpp maa ngi leen di kontaanal bu baax di leen wax ne nag yàlla bu ci cat amiin loolu rek laa ñaan léegi yow catu laa laal catu ci mënu ci dara nga lu tax sa xol a set di gërëm aussi sama yaay ji nga xam ne gis moom dafa ragal sax ay caméra yooyu moom tamit depuis boobu ba tey mu ñëw xam nga nekk sama xarit sama yaay moo liggéey bi gërëm aussi tamit sama rakk bu jigéen mami benn cat rek la am de benn cat rek la am bu ko wax bul wax loolu dafa am benn cat rek waaw jéggi gi muy jéggi tali bi yóbbu saag yor saag saag bi ñu teel a yóbbu rek ay cat ngay teel a yóbbu kenn gënu waaye bu dul woon yóbbu saag mami bàyyi saag bi